as-saaliha la si yukammilul amal moom la Bamba ñaanoon ci Seydina Sëriñ Saaliw mu ne woon joxu leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la borom Tuuba defoon ca mag ñaap xel koom ji woote na wuy ji leen Baay Saal borom jàpp nal xabaan borom lagan borom ngeejaan nekk fii si axlu xelxom bu Kër Ñang yaa nekk tamit daaru mu naaru sudóor di rafet lu baax liggéey bi axlu xelxom di doxee jàppale ndaw ñi ak ànd ak ñoom di liggéey si Saaliw bi mu ñëwee si kuréel gi ak léegi mu ngi toll si ñetti at man mi ñëwee si kuréel gi léegi mu ngi toll si 3 ans mais kuréel gi dama fekk muy dox si dox boo xam ni macha allah ba tax suñu Seex Saaliw lu defar cere donga yi wóolu si waa axlu xelxom jox leen si waa axlu xelxom woo ñëpp nga xam ne moo leen yirif mu ànd ak ñoom si liggéey bi wax dëgg yàlla ñu nekk ñu rafetloo jëriñ daaru di ba ñu ngi si gërëm baax baax di ko ñaan jàmm si dugg xamuñu woon dara mënuñu woon dara mel ñu woon neen waaye maa ngi doon ñu ngi sant Sëriñ Saaliw bu baax baax waaw ndax ñu ngi si am connaissance boo xam ni kaw suñu jortu ñu ngi si liggéey tamit liggéey boo xam ne kaw suñu jort ndax mosu ñoo am yaakaar ne dañ dem ba Sëriñ Seex Saaliw jël àllam dañu ko jox pour ñu liggéeyal ko mu jox ko donga ya kon lu ak sant yàlla maa ngi soññe bépp donga bépp jëriñ bu nekk si daara yi ñu gën a góorgóorlu gën a jàppale gën a nekk benn ndax boo xoolee ne liggéey Sëriñ Saaliw yomb na yombut ndaxte ñu ne yomb na yomb ma liggéey Sëriñ Saaliw ay caaxaan dakaa defut lépp ak ngëm-ngëm la ak xam li ngay def ak xam li ngay bëgg de Serigne Ibrahima Diouf di taalibeb Serigne Ismaïla Mbacké moom Serigne Modou Abdou Khadir waaye nag di soppeeb Serigne Saaliw xóot loolu ci Serigne Saaliw defal ko loo xam ne ay waajuram sax defaruñ ko looloo ma boole ci daayira Serigne Saaliw bi boole ma ci ëxlu xelkom ma dem ba suñ borom dimbala ma am ca kaddu goo xam ne bëri na kilifa yu ko ci bëgg am walaay mag waaye suñ borom dogalu ko xëy na ñun ñi nga xam ne suñuy at tuuti na loolu la sunu borom dogal ñu am ko ci loolu nag sante ko Serigne Saaliw bu baax la sababu xelkom gii nag moom li ko sabab daa yaatu son ci doon nekk mën naa ne la mën nañ fee yendu ndax ñun ab daayira lañ boo xam ne ña nga dëkk Mbacke Bari su ma nee Mbacke Bari nag mënuma ñàkk a sant ki tax ma xamante ak ahlu xelkom muy Serigne Cheikh Gaynde Fatma ñu koy wax Serigne Cheikh Diop ca Mbacke Bari dafa am benn alxames ñu dem kër Serigne Saaliw di daayira ubbi ab daayira tuddi ko soppee Serigne Saaliw Mbacke yi biñ toogee foofu di daayira ci biir kër Serigne Saaliw gi jàkkaarloog mbaarum Serigne Saaliw mi ci ron xay gi bi ni daayira foofu ñu ubbi sunub daayira donte booba néew na waaye nag jom bu amee ak fulla ak pas-pas néew amul foofu kon daanaka xol yee rek mooy boole te mooy doole bi yàlla dogalee ñu tase fa ku ci mel ne jëwriñu Serigne Daaru mi ak Serigne Balla ñu fekk leen ci seen biir waxtaan ñuy waxtaan ma toog fi ma toog man ak Serigne Cheikh Gaynde ñuy waxtaan bu mu jàgg ma ne ko ñii kat mel ne nañ xóot nañ ci xelkom ji lool te mel na ne am nañ pas-pas ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Serigne Saaliw te nii ma leen gisee mel na ne ku lëkkaloo ak ñoom danañ la mën a yóbbaale xelkom te ku ñu yóbbaale xelkom mel na ne say bàkkaar far na naka noonu ci laa déggoog Serigne Cheikh Gaynde bin réunion ba pare ñu waxtaan ak jëwriñ ji nga xam ne ñoom moom moo fa nekkoon muy ku ci mel ne Serigne Darou Serigne Balla Serigne waaw bin waxtaan ak ñoom foofu ba pare li gën a neex ci waxtaan muy dañoo commencé waxtaan ak ñoom ñu ne ñu jàll si leen ci biir mbaar mi bin jàllese ci biir mbaar mi li gën a neex muy dañoo toog daanaka 5 minutes rek ñu jox ñu parole bi ñuy joxoo parole Serigne Cheikh Gaynde mi nga xam ne boobu moo nekkoon sama jëwriñ bi ñu ko joxoo micro daa wax tuuti rek daal di tuur xéewal mënut a àggale kon foofu rek mbégte mu rëy la boobaat bin accès bin waxee ne dañoo bëgg ànd ak yéen jël sunu daara wékku ci ñoom li gën a déw tawfeex muy dañu ko nangul ci sens yi ba pare boole ko joxuñu ay carte ci sens yi ba pare jël suñu tur arrêté ko ci seen liste bu mag ba ci sens yi di ñu woo chaque fédération ñuy ànd ak ñoom ci liggéey bi membre yi nga xam ne sax nag ñoo dëkk Mbacke Bari bokk ci fédération ëxlu xelkom bu Daaru Marnaan te Serigne Daaru jiite ko mën naa ne la membre yi mënugun koo wàññi ndax li tax mënugun koo wàññi muy mën naa ne la heure bu ñu xëy suba ba nii may waxee rek am na 5 personnes yoo taal yoo xam ne si dañoo bëgg a bokk ci liggéey bi lañ wax ba léegi maa ngi ci waxtaan jëriñ suñu mor na ko bind leen ci kaye bi waaye bin ko commencé léegi bin jógee xelkom yi ren ji lañ ubbi waat daayira bi waaye bin ko commencé léegi mën naa ne la demagut sax ñetti weer waaye lu toll ci 50 nangam personnes amagun na ci te ab heure bu ñu xëy am ñu bindu am ngeen ay règlement intérieur waaw am nañ ay règlement ndax dañuy wax ne képp koo xam ne yaa ngi bindu ci daayira bi da ngay dagg carte membre 2000 francs da ngay xott ci mel laxasaay li tax ñu di la xàmmee ne da ngay bokk ci daayira bi chaque alxames it dañuy tase kër Sëñ Saaliw daayira foofu am na ay sanction waaw sanction yi moom muy ki nga xam ne bindu na ci daayira Serigne Saaliw bi te Serigne Saaliw ñor ko ñaari alxames lañ la may nga tardé ko bu dee yaa ngi ci dëkk bi tojot gu mel ko ba ko ñetteel boo tardé daayira danañ la saytu xam ba xam tawat la ndax tawat day dab doomu aadama léeg-léeg nit dafay dab doomu aadama danañ la saytu ba xam tamit da ngaa nekk ci kër goo xam ne dañ la bàyyiwut nga génn yooyu yëpp dañ la ko saytu buñ saytoo ba xam la ci sa yittey bopp lañ la bàyyi su boobaa danañ la woo wax ne la nangam ngay fay àllamaan nangam joojee boo ko mënee fay àllamaan ñu kon ci dara bu fekkente nag liggéeyal Serigne Saaliw da laa ñor ñu ànd liggéeyal fekkente nag da ngaa dem ba beneen liggéey ñor la ñu daal lay yeewi ñaan leen rek continuer sunu liggéey fédération ëxlu xelkom li ñu ci gën a xiirtal ñun muy booloo gi nga xam ne si ni moom noonu la ñuy def
ndax li waral booloo gi rek lii rek joxe na firnde bi dugub ji xam nga dugub ji bi ñu ko yëkkatee joxuñ ko waa daayira Mbacke Bari joxuñ ko waa daayira Gaarasu Daaru Musi joxuñ ko waa Kër Ñang dañ ko yëkkati jox ko waa ahlu Xelkom bu Daaru Marnaan Serigne Daaru Diba ko mook sëñ Balla ak sëñ Joogu ñoom ñu nekk ci ban defee noonu li gën a wax muy fédération bi mi ngi dox muy moom dafa yëkkati téléphone am dugg ci benn groupe woote daayira yi nga xam ne bu Xelkom jotee dañuy boot ci ahlu Xelkom boobu noonu mu yóbbaale leen Xelkom yore leen seen dund ak seen naan ba niñ agsi waate jox leen ay daamaru ñu yëkki dem ñëw kooku mu jëlaat dugub ji nag comme ñooñu dañoo boote ci man damay tasaare dugub ji ñoom ñu ñëw bokk ak ñun liggéey bi bu ko defee kenn ku ne yëg ci sa bopp comme ni liggéey bi doxee kon loolu rek yëg bopp la loolu ak kontaan la baax ndax mën na koo yemale fii ndax bu ko yemaleen fii ñoom mën nañ koo liggéey ndax ñun fekkee nañ leen ñu commencé liggéey waaye benn accès dañu leen bu leen commencé kon te nit ñi agsi ndax ñu barkeelu ñoom ñu nangul ñu loolu kon loolu rek ak yëg-yëg la ak boole la cere yi sëriñ bi daf ñu koo jox ñu war koo soq wal ko tay ko ay cere def ko ci ay saaku malikaan fas ko ci kattanu yàlla ak mbaaxuk sëriñ Saliou suñu ko defee noonu dañ ko yóbbu jannatu dajale ko ndax nekkul na kuréel gi rek moo yor cere yi bëri na kuréel goo xam ne moo yor cere yi waaye kuréel gu ci nekk bu sa cere paree da nga koy indi jannatu ñu dajale ko foofu noonu sëriñ bi càmbar ko defar ko xool ko bu baax yóbbu ko Xelkom tasaare ko ci daara yi jox ko dongay sëriñ Saliou yi nga xam ne ñoo nekk ca tool yi ak jur ga ñu xewloo ko fédération bi moom yaatu na fédération bi moom fu nee nga fa ndax nii may wax ak néew nii rek am na benn fédération bu may woo boo xam ne si ni ñoom ñu ngi toll ci ñoom nee na ñu ngi toll ci soq sànq rek maa ngi bëggoo jëwriñ ji boo ko jox audio bi mu déglu ko kon fédération bi moom mën naa ne la yaatu na ndax fédération bi ñu ko sos muy ñoom ni ma ko waxee mooy ñoom Daaru ak ñoom Balla dañoo bëgg mu gën a yaatu ndax seen mébét muy ñu bëri bu bokk ci te ku ci nekk tamit gis sa bopp ci liggéey bi ndax liggéey bu Serigne Saliou bi képp ku ci gis sa bopp yaakaar nañ ne sa lépp mën naa fajoo ndax dugub ji Serigne Saliou indi ko mënoon na koo yemale Xelkom nit ñi fekk ko fa defar ko fa waaye li tax ñu xam ne ak defaru la ak yokkute muy Serigne bi la ma waxoon rek ku mus a dem Xelkom moo ma jaaxal waaye képp ku mus a dem Xelkom say aaja faju na saahiran wa baatin kon dugub ji li tax mu yaatal ko indi ko Touba jàpp nañ ne kon jàpp ne kon ki nga xam ne ay tànkam jiitut Xelkom wala kattanam demut Xelkom moo tax mu indi fi dugub ji ngir nga feeñal sa liggéey ci liggéeyub Serigne Saliou bi kon ku mus a dem Xelkom ñi ngi lay soññ ak ki nga xam ne amoon na yéene dem Xelkom ñi ngi lay soññi di wax ne fédération bii nga xam ne moo dëkk Daaru Marnaan ak ëhlu Xelkom bii ubbi nañ suñuy porte bi yaatal nañ ñëpp woo nañ ñëpp amul kenn koo xam ne si dañ lay téye naan la fii nga yem wala faa nga yem ñoo ngi woo képp koo xam ne si ni liggéeyal Serigne Saliou ñor na la képp koo xam ne si ni fas nga yéene liggéeyal Serigne Saliou te Serigne Saliou rek ñor la ñoo ngi lay woo képp koo xam ne bëgg ngaa dugg ci daayira bi wala nga bëgg a bokk ci fédération bi daay koñ boo mën di nekk daayira ba ca nekk dugg ca nga bokk ca bindu ca daayira ba bu dee ci fédération bi la danañ la jox numéro Serigne Darou di boo la jox la numéro Serigne Balla nga woote ci boo ci woote danañ la jox charte daayira bi ni muy doxee wala charte fédération bi ni muy doxee nga ànd ceeg ñun ñu daggal la carte membre nga am la xasaay heure bu daayira jotee ñu woo la heure bu réunion jotee ñu woo la bu dem Xelkom jotee fii la ñuy déparé daamar yi ñoo koy jaayanteel suñu bopp dund bi ñoo koy jaayanteel suñu bopp ndox mi ñoo koy jaayanteel suñu bopp da nga dem ba ñëw ci kattanu Cheikhul Khadim doo xiif doo mar te xat doo la dam ba ci barke Cheikh mboolem jëwriñ yi xam si ñoo doon àndal liggéey bi ku si mel ni sëñ Balla sëñ Joogu Mbay ak sëñ Ibrahima di sant sëñ Gaynde bu baax di sant jëwriñ sëñ Galas jëwriñ sëñ Maodo di sant nag bu baax a baax waa jëwriñ sëñ Fallou Ndiaye sant bu baax jëwriñ sëñ Mbay Saw sant bu baax jëwriñ sëñ Seexuna Silla di sant bu baax nag mboolem soxna yi xam si ñoom lañ seqal liggéey bi sëñ Tuubaa bi yëpp ku si mel ni jëwriñ sëñ Maodo tamit ñoo koy ziara bu baax a baax di ziara bu baax nag ku si mel ni suñu yaay jaaralam ñoo ngi koy nuyu di sant bu baax nag suñu yaay Sofi soxna Mel Kumba Wadd yaay Ndey Touré Mel Kumba Ba yaay Fat Sall soxna Bali soxna ay Sanger ak mboolem soxna yi xam si ñëw seq banqaas yi kuréel gi yëpp rek ak fu ñu mën a nekk ci biir Touba te ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di rafetlu bu baax jëwriñ Daaru Diba Touba sant bu baax sunu mbokk soxna yi ndax ñoom ñooy yor programme mboolem loo xam si liggéeyu jigéen la ci biir daara ji ñoom ñoo ko amee mu mel ni waañu week yenn déplacement yi xam si liggéeyu jigéen la ñoom ñoo ko yore moo xam wàccaay xel ko wala bépp liggéey boo xam si rek fédération bi ñu ngi koy liggéey mboolem soxna yooyu ma tudd nag ku nekk ak banqaas nga su kuréel ga nga féete ñëw ci waaw ku si mel ni soxna yaay jaara moom moo nekk axlu Xelkom bi xam si moo fédération mboolem kuréel yi soxna yaay jaara ak soxna yaay Sofi section Touba Darman ñooy jëriñu soxna yi waaw ku si mel ni yaay Ndey Touré tamit jëriñ la si soxna yi waaw ku si mel ni tamit sunu yaay Fat Sall jëriñ la si soxna yi waaw ku si mel ni sunu yaay mère Kumba Wade jëriñ la si soxna yi ak mboolem soxna yi xaan si rek ñoo seq liggéey bi waaw ñooñu nag waxtu wu nekk ñooy cercle liggéey bi xaan si soxna yi ñoo ko amee waaw ñoom ñoo yore programme boobu waaw fi ñu toll nag yaakaar naa suñu moyen bopp la ñuy demee
ndax amuñu benn kii boo xam si aman na nag moom benn programme pour di liggéey ak moom day mel ni si waxtu wuñ toll rek maanaam si suñ doolee bopp ji si ndimbalu sëriñ bi lañuy kii ndax dañuy fexe ba coordonné ñu ni doxalee kuréel gi moom kuréel gi daa fexe ba ubbi cellule yëpp daara ju nekk am na muy liggéey ak yow chaque fin de mois bu nekk wala chaque 15 jours yu nekk moo xam saa bu ndigal jugee rek mën naa ne dunu bett da day fekk daara yëpp di dox waaw mën naa ne nag amul genn kii boo xam si tamit dañuy fay wuti benn alal boo xam si dañ koy dugal si daara ji ngir di ko dimbali ko mën naa ne lu ñu jugee lépp si poos yi suñ moyen bopp lañ ko lijjantee moo xam xel koom ji moo xam liggéey cere yi moo xam yenn xaalis yi tamit dañuy dab suñ biir nii ngeen ti yéeg ceer yeeg yi ni demee waaw yooyu yëpp nag ñu ngi koy fexe di si liggéey bu baax ba xamaa jumb suñu àggee si nga laaj ma lu mel noonu lu si nekk dinaa sa mën a gën a yaatal incha allah ndax daara ji ginnaaw bi xaalis Serigne Cheikh moom Serigne Saliou joxe na ndigal ngir dongay tarbiya ak soppe yëpp di liggéey toolu Xelcom yooyu fekk lu jiitu woon kuréel gi ci ndorte yaakaar naa ñu ngi ko sanc 2014 fekk dañ daa ànd ak yennati personnes yi di dem kër Serigne Saliou di ànd ak daayira bu mag bi muy mañ maxu nóore ni bi nga xam si moo lëkkale mboolem dongay Serigne Saliou yi ginnaaw bi xam si nag joxe na ndigal ni Serigne bi nee na maam lu toll Xelcom warlu fa lu toll ni juróomi dërëmi xorom loolu mi ngi ko waxoon dongay Serigne Saliou yi ñu leen lépp lu fay demati yéen a koy saltul seen bopp ñun nag ci loolu lañ jógee daal di laaj ndigal nag jëmmi ñi xam si ñoo seq liggéey ba muy mel ni suñu soñé bu ndoy ridwaat ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko ñaanal ndax moom mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi ginnaaw bi ñu amee si moom ndigal nag ci leen taxawal lu Xelcom di si liggéey ginnaaw bi tamit ñuy yaatal ba ku mel ni Minaawu Sudóoru tàbbi si liggéey bi waa kër Serigne Saliou Xelcom jëwriñ sama Maodo tàbbi si liggéey bi waa tey Sirou Ansir tàbbi si liggéey bi kuréelu bëgg borom Touba tàbbi si liggéey bi xam si yaay Ndey Touré mi xam si tey moo féete mboolem xam ne moo féete si garage Dakar bi di Touba Daaru Manaan tàbbi si liggéey bi si noonu nag lan taxawalee fédération bi xam si lépp loo xam si rek moo war a tee dem Xelcom dañ koy kii suñu bopp waaye njëlbeenu liggéey bi moom moo doon Xelcom amuñu woon benn programme bu ñuy def lu di dajale ay addiya di soññanti murit yi du Xelcom jotee ñu waajal Xelcom moo tax affiche bi mën naa ni ndortali mooy gerte dem bàttali gerte gi diggante bàcc jëri ak roñ baage Sadio moo tax ñu def si affiche ndax mooy njëlbeenu liggéey bi biñ si demee nag kuréel gi gën di yokk ba ay si fi mu si moo tax yi ni si dabaatal yëpp fekk ñu si. ok bànqaas yi ci biir ndax mën nga ci ndax cere rek ngeen di tay ak yooyu rek am na yeneen yu ngeen def ci biir fédération. waaw am na yeneen activités yi ñuy def ndax danoo fexe ba lëkkaloog dongay Serigne Saliou Mbacké yi muy mañ maxu nooree néegu mag gi xam si bépp ndigal boo xam si jógeete na si sëriñ bi tàbbi si daara ji daara yi xel ko donga yi ñun suñ cër nga fa muy Xelcom muy cere ji muy bépp liggéey boo xam daal sëriñ bi nga koy liggéeylu moom am Xelcom moom mu ngi ca liggéey booba waaw moom daal fi dongay féetal sëriñ bi rek foofu lañ féetal sëriñ bi ñu ngi waan commencé woon nag ndax biñ jokkoo gëriñ ji xayma woon nañ ci 30 bërigo waaw ginnaaw bi ñu ko séddale nag diree fii ñu nekk moom di liggéey ñu ngi fi indi juróomi bërigo yi dugub waaw ñoo tay nañ ko waaw tay soq nañ ko wal ko tay ko ba ñu ngi nekk ni di kii mbooleem ñoo xam si tamit ginnaaw buñ saytoo liggéey Xelcom ba mu doy leen te amaana seen ak génn sori ku si mel ni jëriñ ma Njaay moom xaw naa sori ma nga ba côté Louga waxtu wu nekk mi ngi si daara ji di ànd ak ñun liggéey bi jëriñ seen Assane moom tamit ñu ngi koy sant bu baax waxtu wu nekk rek mi ngi ànd ak ñun liggéey bi jëriñ seen Elas tamit Samb ñu ngi koy sant bu baax moom tamit waxtu wu nekk rek mi ngi ànd ak ñun liggéey bi waaye waaw ak Maam Mbay ak ndax Xelcom ginnaaw mooy yëpp dañ koy def si biir daara ji mboolem ñi xam si ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ te rafetlu ñun ni ñuy doxee dañ siy tàbbal seen liggéey moo xam dina aal oto wala di jël seen moyen bopp sa nan ma ne waaw waxtu nekk moom ñu ngi leen di gaaral liggéeyu fédération bi lépp li ñu dugg tamit dinañ si jokkoo ak ñoom wax leen fi ñuy commencé ak fi ñu si toll ñoom tamit waxtu nekk ñuy ànd ak ñun liggéey bi. léegi jàppale bi. waaw di dee waxtu wi xam si nag dañuy toll si wàllum mbeesum gerte li ëpp si ñoom moom ay oto lañ ñuy jox ku si mel ni jëriñ seen Assane ak seen ma Njaay moom danoo jënd carte membre si daara ji ñoom moom li war daara ji rek moom lañ leen di sas muy addiya. ok ñu tëj ñi ci bokkagul lu ngeen leen wax. waaw ñoo ngi soñ mboolem koo xam si taalibe Sëriñ Tuubaa nga ak foo mën a nekk si àdduna ak lu Xelcom mi ngi lay soñ si liggéey Sëriñ Tuubaa bi
ak foo mën a nekk rek ndax liggéey bi moom ginnaaw ndigal yi moom du jeex te liggéey Sëñ Tuubaa bi moom xalaa kulli xaal yi dañ koy def kon nag fu waay mën a nekk rek si àdduna bi moo xam góor nga wala jigéen mag wala ndaw ñoo ngi lay soñ si liggéey Sëñ Tuubaa bi waa ahlu Xelkom ci jëwriñu sëriñ Daaro Diba ak sëñ Balla sëñ Ibrahima ñëpp rek ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen ñaanal bu baax a baax yàlla suñu borom taxawu leen ci barkeb sëriñ Saliou liggéey bi nag fi ñu ci toll rek mooy ànd koog waa ahlu Xelkom rek buñ nee ñu jóg leen rek ñu jóg buñ nee ñu fuñ ne ñu aywa rek ñu aywa ñu ànd ak ñoom laxasaay yi ànd ak ñoom liggéey bi daal foofu lañ toll ci liggéey bi ñun moom li ñu waxoon su jëwriñ Daaro rek ñu ngi seen ginnaaw bépp liggéey boo xam ne si woo ngeen ñu moo xam suñu doole suñu finance lépp luñ man rek incha allah ñun waa kër sëñ Saliou Xelkom Madiyana 5 daañu ko def incha allah ndax ñun liggéeyal sëriñ Saliou rek moo ñor dara ñoruñu lu liggéeyal sëriñ Saliou te buñ sosee daayira bi lépp loo xam ne si jëm na ci sëriñ Saliou rek moom la ñuy xaar ndigal loolu moom la ñuy xaar kon daal liggéey bi ñun foofu lañ toll ñu ngi sant bu baax a baax jëwriñ Daaro jëwriñ sëñ Ballo ak ñëpp rek sant suñu jëwriñ ji moom sëñ Fallou Ndiaye moom it ci liggéeyam ci kër gi wax dëgg yàlla doon jàmbaar lool ci liggéey bi moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax moom mi nga xam ne si liggéey bi ginnaaw yàlla fu mu toll rek moom la ci waa kër sëñ Saliou Xelkom am ci pëstéef am ci taxawaay ak lépp di sant suñu jëwriñ sëñ Ousseynou Bopp ak soxna Ndeye Mati mi nga xam ne si moom moo jiite suñu jigéen ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax a baax di wax na ñun daal liggéey bi moom ñu ngi ci kawam rek heure bu ñu woowee rek ñu ñëw muy suba muy ngoon ñu liggéeyal sëñ Saliou rek moo ñu ñor dara ñoru ñu luy liggéeyal sëñ Saliou kon ñu ngi sant mbooloo ñu nekk jëwriñu Xelkom ñun ñëpp ñu jiital ci soxna Jaara Loom mi taxaw ak soxna Safi soxna Boussa Ba soxna ay sangar ñuy fondation Serigne Saliou boo xamante ni si di jàppale ndaw ñi rek ndax ñun daanaka ñoo leen féete mag wante xale yu am jom ñoo ci nekk muy jëwriñ Daaro Diba jëwriñ Balla jëwriñ Ibrahima jëwriñ Cheikh Mati ak jëwriñ Galas Daaru Kër Ñang Maodo ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xale yu am jom lañ xale yu takku bëgg a liggéey Serigne Saliou ñu di leen sant goo xam ne am na tàmbali waaye am tub yemukaay ndax xale boo amee jom dëkk ci yoonu Serigne Bamba fas yéene liggéey Serigne Saliou te lu ne am na fi ndax mënoon nañoo nekk ay samba boy ndax lu ne am na fi mënoon nañoo nekk ay agresseur mënoon nañoo nekk lu ne waaye xale yi yàlla rek moo leen tàggat Serigne Saliou tàggat leen lim doon wax naa jox leen ma ndaw ñi ma def ci moom li sëñ Bamba defoon ci mag ñi moo ci nekk xale yi yàlla leen suturaal dimbali leen ba ci ñooñu la ñu bokk. waaye jigéen ñi biir fédération bi nag mooy leen ñoom lu xale yi indi ci loo xamante ni si lu ñu war a liggéey la ñu ngi ci def bay seen waar ba mu mat ñu ngi ciy def lu ñu mën ak lu ñu mënut ndax jigéen ñi takku nañu ànd ak xale yu góor yi nag ay jàmbaar lañu waaye jigéen ñi tamit kenn mënu leen ndax bu ñu indee liggéey bi ñun jigéen ñi noo ciy nekk ñu nekk ci ak ñoom di ci liggéey di ci def lépp lu ñu mën ci Serigne Saliou ndax ñun Serigne Saliou rek a ñu ñor ñii nga xam ñoo nekk sama ginnaaw man maa ci gën a nekk xale ñoo ma ci man fuuf man damay toppee ak seen ginnaaw ñoom ñooy màjjaali di indi ñooy togg añ yi ñooy togg reer ñooy togg lépp te lépp seen doole lañ koy def xaaruñu ci kenn lu ñu war a def ci fondation bi rek ñoom ñu ngi ci sant waa koñ bi tamit ndax ñoom it seetaanuñ ci benn boor koo ci woo ni la ñëwal liggéey du xaar nga di ko woo boo jiitoo mi ngi topp sa ginnaaw ñu di leen sant di boole seen doole nag ak seen àddee toujours di ko def di sant ñëpp barke Serigne Touba Mbacke yàlla nañu yàlla dimbali ba li ñuy liggéeyal Serigne Saliou yàlla moo leen di nuyu ci turu jëwrinam Maam Jaara Loom ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di kontaante bu baax nag ci lii nga xamante ni si sun borom yàlla cereleel nañu ko noo ngi ciy sant Serigne Touba bu baax tey ñaan sun borom yàlla mu yokku di ñaanal mboolem jullit boo nga xamante ne si nag waroon na cee teew te teewu ci ak ku ci amoon yéene te agsiwut noo ngi leen fasaale tey ñaan sun borom. waa fondation Serigne Saliou ñoo leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen jaajëfal bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii fekk suñu fii am nañ ci mbégte ak kontaante bu baax a baax di wax ne ñun de ay ndaw lan yoo xam ne liggéeyal Serigne Saliou rek mooy li ñu tax a jóg ñu ànd ko sunu doom yu baax yi yaru yi nga xam ne nag ñi ngi ci yoon wi duñu aide di bare ñu jël décision rek lépp loo xam ne ñëw indi nañ ko fii ngir ñu liggéeyal ko Serigne Saliou rek dinañ ci taxaw lépp luñ man ak luñ mënut muy ci wàllu sell gi ak defar gi ak toppatoo gi waaw ñun koy doxalee ndax maanaam mooy bu ko sunu ndaw yi indee rek
ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom liggéey bi ñoom ñoo ñu fi fekk si ñu ànd kook ñoom ci liggéey bi nag maanaam du chaque jour dañu ci soññ ci maanaam sellal ko ak defar boo xam ne dana am solo lool ba buñ ko yësal dana am solo lool ci ña fan ko yóbbu waaw maanaam gone yéen ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax ñam daal dara taxul leen a jóg lu may liggéeyal sëñ Saliou Mbacke waaw liggéeyal sëñ Saliou rek moo leen sant yàlla bu baax di sant Daaro ndax lépp moom ndax man damaa jaayante liggéey sëñ Saliou suñu boole maag Balla ak Daaro ñoom it ñu ñëw lool di ay dongo yoo xam ne ni ñu bëgg sëñ Saliou la ma xool leen gis ci ñoom sëñ Saliou kese mu mel ne rek li ma doon wut la ma yàlla indi may santaat yàlla bu baax di sant waa koñ bi nag ndax saa yoo indee liggéey bi ñoo ci ñu njëkk gën la koo bëgg liggéey bi cere yu jëm ca dongay sëñ Saliou ja xel koom yooyu lañuy liggéeyal at mu jot liggéey bi ñëw fi nga yàgg koo bëgg ci awama ko yàlla dogal ko rek ñuy ñaan nag ñun ñëpp ñu yàgg fi ca wér te at mu jot ñu gën koo man di ñaan heure wax fu ñu toll rek di am ndigal liggéeyal njabootu Serigne Touba gi te mën koo jëfe te muy sell cañ nangul ñu ko ba suñu njaboot di ko def ak suñuy sët ak suñuy sëtaat parce que sëñ Saliou maa ngi sant ñëpp di ñaan ñëpp xale yu góor yi waa garas bi kenn ku nekk dégg nga sa alal def ci mënu maa fay kenn ñëpp a joxe waaw bépp damaa tiim waaye dara laalu ma ci. Ndeye Touré jàmbaare Serigne Saliou ji moom mi nga xam ne moom lañ seqal liggéey bi bu yàgg ba léegi toqiwut tayiwut mu ànd ko ak waa koñ bi nga xam ne ñoom it Serigne Saliou lekk leen ñor di sunu yaay booy nekk ni toog ñenn ñi nekk ci mooñ bi ñenn ñi nekk ci tayum cere bi lépp luñ mooñ jox ko ñuy tey ñu tey ko jox ñu ko ñu weer ko jébbal ko jànnatu ñu yóbbu ko kër Serigne Cheikh Saliou Mbacke ñu dunde ko ñoo ngi sant nag ki nga xam ne moom lañ fekk muy jëwriñ ji Ndeye Touré dañoo waroon a jaar ci kenn ku nekk saw tur waaye nag dañ naan lépp rek kenn mënu koy wax na waaye buñ jaaree ci turu jëwriñ ji rek mën na yóbbaale ñi nga xam ne si ni ñoom la bokkal liggéey bi kon dañ koy sant gi dañ koy commencé ci ki nga xam ne mooy sunu yaay Ndeye Touré mu jàllaleen ñu ko ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci kër gi ñu bàyyi seen yitte nekk fi muy jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci tayum dugub bi ak tay cere ji ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom faj seen aajo saahiran wa baatin di sant ñëpp ñoo xam ne si ni rek ñoo dagg seen yitte ngir liggéeyub Serigne Cheikh Saliou bi cant gi daal xam leen ne am na commencement mais amut fu muy yem di ko commencé ci yaa Ndeye Touré ba ci ki ci gën a tuuti ñoo ngi leen di sant bu baax di rafetlu liggéey bi ñëw nañ ci kër gi saytu nañ liggéey bi xool nañ dugub ji ni mu demee saytu bi rafet na toppatoo gi baax na car macha Allah yàlla leen sunu borom fayal boppam li ngeen ci wut ba def ko di ko jébbal sëriñ bi jox ko dongo yi ñu di ko dundee lépp lu ci waaye tàbbal sa gimi yàlla doon aw yiw ci seen kaw barke Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf soxna yaa Ndeye Touré ñoo ngi lay sant cant gi nag mi ngi commencé ci sëriñ Daaru Diba ak sëriñ Balla Samb sëriñ Njoogu Mbay ne ñoonu yónnee cant gi ñu noon mënuñu ko ñàkk a bañ a cant yaa Ndeye Touré gis nañ xel comme bu jotee ni ngay def bàyyi sa yitte jëlub oto gaare ko fii yàpp ci say bernde ak say taranga boo dukkee jébbal ko waa ahlu Xelkom ne leen lépp ci yéen la kon jërë ngeen jëf la si yu kammilul amal moom la Bamba ñaanoon ci Seydina Serigne Saliou mu ne woon joxu leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la borom Tuuba defoon ca